xarit yi ñuy bàyyi xel fii ci Actu Media SN ñu leen di ziar bu baax a baax moo xam ngeen nekk réew bala biti réew kontaan nañ bu baax a baax ci kóolute bi ànd bi ngeen di ànd ak ñun suñu ay différents émissions ñu ñëw rek ci lii nga xamante ni rek doy na waar lool moom Fouta Tampi moom moo ko daal di posté ci page yu TikTok am Fouta Tampi nag yaakaar naa kenn dootu ko présenté Sénégal fës na loolu ci li nga xamante ni rek moom mooy réseaux sociaux yi ginnaaw rek bi mu daan jàppal tànk ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa APR ban fi jógee nag gis nañ mu daal di def changement daal di ñëw ànd ak ki nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko baalu woon na ko fi nag ak ci li nga xamante ni rek loolu la jotoon na yëkkati ci moom ay kàddu yoo xamante ni doy na waar loolu finalement nag moom Fouta Tampi dafa décidé woon bàyyi li nga xamante ni rek moom mooy politique daal di focus ci boppam maanaam woote liggéey ñàkk jëriñu ci la rek duggee ci li nga xamante ni rek moom mooy njaayum géej mu daan taal laay fam nag di ko fa jaay ay clientam di ko fa fekk di ko fa jënd temps yi passé nag génnoon na daal di wax benn waay boo xamante ni daf ko triandé woon 500 000 francs des fois nag nga gis ko mu daal di sëngeem lool ndax rek critique yi nga xamante ni dañ koy def à son égard dem sax des fois ba ne rek mënatul ndax rek nit ñi dañ koy juger négativement alors que rek moom baalu woon na fi ak ñëpp ñaanoon rek ñu jéggal ko ndax rek dafa bëgg a changer destination maanaam daal nekk ci li nga xamante ni rek moom mooy boppam ak njabootam moom Fouta Tampi moomile moo rek daal di poster benn message sur TikTok mu xaw a doy waar loolu mel ni koo xamante ni rek day daal di tàggatoo muy lii nga xamante ni rek maa ngi leen koy dugalal ñu gisandoo ko ngeen liirandoo ko xool kàddu yi nga xamante ni rek daal dina ko ci yëkkati lim ci wax nag moom mooy daal baalu na ñëpp ak tey baal ñëpp ak dénk na njabootam gi ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo ko gën a jege ndax rek nee na dem na ba mënatul maanaam daal supporteetul critique yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy teg ci ndoddam maanaam daal moom perte na bonheuram bu yàgg ndax rek nit ñi dañ koy juger négativement di ko traité ni rek moom femme bu xamante ni la dafa mauvaise maanaam baaxul ci société bi fexe na rek ut dëgër bu baax a baax jàkkaarloo ak sénégalais yi waaye rek dem na ba mënatul maanaam daal moom lu mu wax ci li nga xamante ni posté na ko ci page TikTok am daal mu mel ni rek koo xam ne day tàggatoo day yëgloo ni rek moom bu fi bàyyeekoo génn àdduna bu ko kenn jooy waaye nag nañ ko teel ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ay njabootam maanaam daal ñoom la ko yàlla may ndax dem na ba mënatul supporter mépris bi nga xamante ni rek sénégalais yi ñu ngi ko koy def muy loo xamante ni nag doy na waar loolu posté na ko nag lu yàggul dara commentaire yi nag commencé di commentaire dem nañ ba signaler li nga xam ne rek moom mooy boobule vidéo ndaxte rek nee nañ ko bu la dara jaral ci àdduna xaru soit forte da ngay dund sa dund en tant que Fouta Tampi mais rek maanaam bul focus ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi ndax juruñu la jënduñu la dëgëral comme ni nga ko defee waaye lii nga xamante ni daal dugal na ko daal nekk na loo xamante ni tiital na sénégalais yu bu baax a baax ndax boo xoolee commentaire yi ñu bari ñu ngi naan nañu dem kër Fouta Tampi xool ba xam sax nag mi ngi ci jàmm ndax yii ñi café nekk na loo xamante ni rek lu doy waar la ndax bu ñu fàttalikoo ki nga xamante ni moom mooy étudiant bi génnoon àdduna lettre bi nga xamante ni bindoon na ko balaa mu fee bàyyeeku moom mooy maanaam dafa dem ba mënatul supporter critique yi nga xamante ni rek sénégalais ñu ngi ko koy critique doy na waar lool moom Fouta Tampi daal lii la daal di posté mu nekk loo xam ne rek doy na waar ñu daal di koy partager ensemble ak yéen. hôpital mu métti ma xalaat nag ne ñaari ponkal yu góor yuy jote yooni jigéen waru ci nekk ba ngay def lii jigéen ak njabootam koo xam ne seqoon ngeen ko buy benn bés sax seq ngeen ko teranga moom deful dara lu mooy jaay géej xuloo nga ak moom Makoy ñëw na jënd xuloo nga ak Rox ñëw na jënd xuloo nga ak Cheikh Ahmed Cissé dem na jënd mais loolu du problème yow bu dee Fouta sa jigéen la Rox jënd mooy gën a am xaalis il faut nga intelligent pour vivre ci àddina mais yow suma jigéen nga bu kenn jënd li ngay jaay naan maa ngi toogoon bu kenn jëndoon ma jox ko 100 000 francs mais comme sa jigéen la kay jox ko rek mu jënd
Fouta Ndiaye Tampi dafa defut Kaliphone dara la ko defut. loolu ñëpp xam neen ko fu kale ngi wër di ko tëkku li ma yor ci yow su ma ko tegee su ma ko nangamee Fouta di ko ñaan naan ko baal ma àq jigéen la defu ko dara. man ak moom ku ne xam na ne Tom ak Jerry la loolu ñun ñaar la concerné wul kenn mais wax dëgg yàlla kii defut ko dara. ñi bañ Fouta Tampi ak ñi ko bëgg xam neen ne defut Kaliphone Sall dara. yaay jigéen nga uññi suturaam ci digg askan wi rusloo ko teg ko gàcce koo xam ne dafa am naxar ba am dépressif lan ngay gañe. yaag Cheikh Ahmed Cissé guerre leen yow nga ne yor nga vidéo am cuucoom nga ne moom du nit ku baax waa lan moo ci jar toroxal jigéen. lii laa mënul comprendre parce que da ngay xeex mais kuy xeex da ngay am argument kuy xeex da ngay am sa këru bopp. franchement man bugguma woon mu demee ci côté bii su demee nag ba bakkan nekk en danger ça dafa sérieux fi mu nekk man suma priorité du Kali baax naag bon na sax mais na Fouta Tampi nekk ci jàmm jigéen la yaay la. ku dem bay waaj a xaru stress boobu naka leen koy wutalee psychologue nan leen ciy waxee nan leen koy taxawoo pour man léegi loolu mooy suma priorité su ko defee ne ñi nga xam ne